laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي جلدي بقي طالبي ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh muy kàddu yoo xamante ne ni moo nu ko jottali ngir nu jottali leen ko gannaaw kàddu yi cant yi ak ñaan yi ak rafetlu jataay bi nee na xam na bu baax a baax li ngeen doon ci moom it xam na li mu doon ci yéen ba tax na kenn ku nekk ci yéen jàpp na ni su ko jot gi maye woon su xëyee dana saafonte ak yow mu digal la fàttali la soññ la ndax xam na li ngeen ànde xam na li leen boole waaye ni àdduna tëddee ak jotadi gi ak barab yu fasantikoo yi tax na loolu du mën a sotti waaye mu bëgg leen a jox aw bind woo xamante ni dana wecc jëmmam ci yéen ku xëy nafar ko door a xëy ci la ngay xëy mooy digal na leen lépp lu baax tere na leen lépp lu bon digal na leen lépp lu baax tere na leen lépp lu bon. lu baax nag mooy loo xamante ni boo koy def bëgg nga ko gis bëgg nga ko la ca bett bëgg nga ko waxtaane loolu lu baax la. lu bon mooy loo xamante ni boo koy def bëggoo ko la ca fekk bëggoo ko wax bëggoo ko gis lu bon a ngoog nee na ku ko ci deful nag xanaa topp sa bakkan nekk ca la la neex bu ëllëgee yàlla dana ko lijjanti te yoonu Cheikh Mbacke du ci nekk. loolu bëgg na kenn ku nekk ci yéen yóbbaale ko saa yu xëyee di ko nafar dooru jublu ci mbiram koo xamante ni itam ab soppe la wëlëre la te bëgg ko laabiire mi ngi la koy jottali di leen doon lay fàttali itam seen diggante ak sëriñ Tuba sëriñ bi sopp ak wóolu ak yaakaar moo dox suñu diggante ak moom. Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na ko wàccandoo ji ni leen sant naa leen bu baax wax leen itam la tax mu sant leen sëñ Moussa daf leen wax ni leen yéen a yor seen kër yor saa kër may jaamu yàlla ngeen di jaamu yàlla kon li tax ngeen di def loolu xam naa ko mooy sëriñ bi rekk a tax ñu leen sëriñ boobu nag li ci jariñe ëpp loo ma leen ko te mooy sopp ko ak wóolu ko ak yaakaar loolu mi ngi leen koy feddali bu baax a baax seen cofeel ci Sëriñ Tuubaa nay dolli ko seeni wóolu Sëriñ Tuubaa nay dolli ko seeni yaakaar Sëriñ Tuubaa nay dolli ko ci gannaaw bu ngeen tegee seen tànk fa ngeen ko war a teg te mooy fonk seenu taalibe ak taalibe nag mooy lislaam mooy ak taalibe mooy lislaam ju rafet mooy taalibe gu rafet mooy lislaam ju rafet loolu mi ngi leen koy fàttali fu ngeen mën di jëm na ngeen ko yóbbale ku ngeen mën di waxal te moom mu doon buntam doon jëwriñam na ngeen ko koy fàttali ak taalibe nag mooy asidqu fil mahabba imtisaalul awaamir ijtinaabun nawaahi salbul ixtiyaar te mooy jaayante bañ a xàcc dige te doo wor di ko nirulu di ko waxe di ko jëfe nam ma fu sori bëgg fa lu bari doonu su gor te nangoo doonub jàmm te jëm yàlla rekk tax loolu mu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ni jamono ju naqare nekk la ndax influence yi dafa bari te influence yooyu yëpp lu détourné nit la di yàq pas-pasam di ko jëmee ci loo xamante ni du njariñal tayam du njariñul ëllëgam loolu bëgg na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bu baax ndax fi jamono toll bari na ay kuréel yoo xamante ni seen yitte ak seeni taxawaay mooy yàq suñu pas-pas
ba tax na léeg-léeg nga dégg ab sëriñ mënalul kenn dara, loolu wax ju yàqu la. léeg-léeg nga dégg sëriñ bu la mënta génne kaso mënu laa yóbbu àjjana, loolu wax ju siiw la. léeg-léeg nga dégg ñu naan sëriñ si loo leen jox ci seen bopp lañ koy def, loolu wax ju yàqu la. léeg-léeg itam nga dégg ñu nit mënul morom ja dara, yooyu yëpp wax yu yàqu la. maanaam musu fee jóg benn référence la yam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu référence, moom lañu sunu borom joxal ñu xool leen ko su ngeen bëggee mel ni mu neex mel leen ni mu mel. moom lañu wax ne lu mu leen jox jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen. baat yi jamono di utiliser doon nañ ko utiliser ci jamonoom, ndax bu ñu delloo ci histoire Bilaal ibn Rabah ci jamono yonent bi ñoo ko yoroon doon ko sayt dañ ko ëpp doole ba tax ci ak njaam la doon dund. dañ ko daan jaaxaanal ci beeñ bi tàng digg bëccëg jant bi ne ci digg ñoloo ñu jël aw doj teg ci dund bi di ko weddiloo yàlla ngir rek wan ko ni ko sa yàlla ji maa mënulu la dara. waaye téewut pas-pasam boobee da koy wax ba làmmiñ yi mënatu koo tudd, waaye li ñu génn dégg muy génn ci làmmiñ mooy ahadun ahad, di wéetal yàlla. yonent bi di ko romb te mënu koo saafara, saahiru su yonent bi mënu koo saafara, waaye téewut yonent bi doon ko wax ne ko suñu rendez-vous maag yow àjjana la. kon dafa am adduna ni mu tëdde loo xamante ni suñu borom la soob mu tëye ne ko noonu. sëriñ bi la mënul génne kaso mënu laa yóbbu àjjana, wax ju yàqu la. ab sëriñ yoon wam lay teg boo ca jaaree doo dem kaso, te loolu mooy rolam. kaso nag bañ koy dund bañ koy tabax tudd ñu kenn, waaye ku dëng sa wàll nga ci, te sëriñ bi jubbanti la nga jub moo leen boole. loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sumayya jigéen la, ci lislaam lañ ko rey, ab xeej lañ ko jam ci gannaaw ba mu génn ci kanam ba mu génn ci gannaaw, te boobu yonent baa ngi fi te mënu ci dara, waaye téew mu nag suñu rendez-vous àjjana la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis texe la, ñépp xam nañ li tax Abu Jahl texewut, te moom bàyyi yonent bi ñoo bokk benn baay te dund naag yonent bi, mooy gisut Muhammad ibnu Abdullah. sëriñ bi li leen di tax a jariñ ci moom mooy pas-pas bi, li ñu doxale suñu diggante ak moom nu sàmm ko, loolu mooy tax nu mën cee jariñ. yonent bi daan wax ni man nit laa rek comme yéen, waaye li ma wóotalee ak yéen mooy yuuhaa ilayya, mooy suñu borom dafa am lu may yenke loo xamante ni ñi waxu leen ko yéen. loolu moo wóotale ñoom ñi li ñu wóotale ak ñoom loolu rek la. waaye boo dee xool ci sayr si da nga nit laa fi fekk loo xamante ni ni may solo lay solo, ni may waxe lay waxe, buñ bokkee añ bi soxlaa naan nangam, mais am na lu leen wóotale loo xam ne coobare suñ borom la, dee su ko làmb di ko daj, waaye dañ koy gëm di ko dund. suñ borom di jaare ci loolu di faj say aajo. loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, moo tax mu bëgg mu gën a dëgëral suñu pas-pas ci Sëñ Tuubaa, duna ko kenn yàqal. Sëñ Tuubaa mooy kii na yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, coobare suñ borom la, yàlla na soob mu def ko li mu ko def, te Sëñ Tuubaa li mu yéene dana dal ci suñ kaw, mënta ñàkk, ndax suñ borom daal bindee fii digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ca, yonent bi tànn ba ni lii mooy sama nit, ñu digal Sëñ Tuubaa ni ko tànnal. bu Sëñ Tuubaa demoon kenn benn nit ma yonent ba bàyyi mu tànn ca, am mursal lay doon, waaye demu ci li yonent bi tànn ci la tànnal. moo tax mu doon jëwriñ ci tool bi, moo tax ma ne ñun li ñu Sëñ Tuubaa yéene faaw mu dal ci suñ kaw, ndax ñun xamuñu fu ñu Sëñ Tuubaa jëlee, kenn ci ñun amut critères yoo mën a wax ni lii tax Sëñ Tuubaa tànn ma, lu du ak mbaaxam ak yéeneen mi jàmm. yéeneen jooju nag faaw mu dal ci suñ kaw. kon lii suñ jom te doon suñ ngor mooy nañ fexe ba buñ génn ndaale, wala ngeen bu bëggee mucc bu génn ndaale, bu nekk ci ndaale fu ko neex mën naa wala jëm, waaye bu génn ndaale di sànq. mooy nañu sax ci suñu teel bi te fonk te mooy tënd ko bu baax a baax nag. fii jamono toll, jamono dafa mel ni benn pantere boo xamante ni ñun ñëpp ci lañ daje, lii xew ci adduna ñun ñëpp ko yëgandoo, muy appareil yu ndaw yi ñu yor, lu mën a sànq doomu adama la, lu mën a féewale ay xol la, lu mën a créer ay tension la, lu mën a tas adduna la, waaye lu am njariñ lañ ci biir. sëñ bi nee na bëgg na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, bëgg na ngeen gën ko bàyyi xel. ak jumtukaay la bu jamono soxla woo di ko yittewoo, waaye nag lu mën a yàq la lu bare bare. ba tax na
ñu ngi leen di digal waxtu wu ci nekk ngeen ni wàññi seeni wax, wàññi seeni werante te boole seen bopp te takkatoo doon wenn say. Sëñ Tuubaa nee na képp ku baywut dàggasante ak werante góor yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab ba mukk. te moom ci góor yàlla yooyu bëgg ngeen bugg ci seen groupe ba bokk ci yitteem foofu la nekk. nga gis ni ci biir appareil yi daana ko waxante lu ñaaw, wuññante ay sutura, yàqante yi der, loolu rekk fa nekk te loolu du suñ wàll. bëgg nu bàyyi ko xel bu baax a baax. ku ci gis lu baax loo mën a jariñoo jëlal, ku ci gis lu bon romb ko fa, bu ko partagé. kuy séddale lu bon yàgg ñu ko def yéene yam, ndax bu ñëpp meleen yow mu tasaaroo, te dama war a fexe ba lu bon jóg fi. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, te ngeen moytandi ko bu baax a baax itam temps bu bari bi ngeen ciy sànq. la nga ci waroon a def ci temps def ko ci njàngum alxuraan, def ko ci njàngum xasida, def ko ci salaatu ala nabi, def ko ci jëkkër, moo ëpp. ndax dorog la de boo xamante ne nii bu la xasee màndal pour nga mën a tee tàggu ak moom yombul. fi mu toll nii boo taxawoon fii di julli bu julli gi jeexee ni mbooloo bi doon wax mën nga koo nettali, waaye gis nga boo xasee sëgg ci biir mbooloo mi yor sa appareil bi di connecté nekkatu fi. maanaam teewlu gi ngay def ci appareil bi di nga sëgg di connecté mënatoo ko am ci julli. loolu dorog la boo xamante ni nii fa mu jëme baaxul. moo tax mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax ci yàq goo xamante ni nii mi ngi koy yàq ci adduna bi lu bare bare ci féewale ak boole ay nit ak jaxase. dina leen gën a soññ itam nag ci liggéey yàlla bii nga xamante ni nii ci yenn liggéey yàlla la boo xamante ni nii ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu jóge woon. Sëriñ Cheikh Mbacke yàgg na koo leeral ni yonent bi ci jaasi yàlla ko suñ borom defale woon ci la taxawal lislaam. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee lislaam gi ko suñ borom joxoon bi ko di sàmm mu agsi fii ci bopp xalimam la ko taxawe. inna kitaabati la dal amwaaji mu'jilul askari wal afwaaj. nee na sama bind yi ma doon bind ci géej gi gàcceel nag quartier li muy def quartier mënu ko, ay soldat néew na ci doole. sëñ Muusaa bi mu dikkee ci tool àllarba ci la suuxate li ko Sëñ Tuubaa doon digal, moo tax mu diggee ci lam ci diggee. sëñ Cheikh Mbacke bi mu dikkee leen yooyu yëpp léegi fi, waaye moom sëñ bi suñ borom ci carte wi la ko defal ak russi. loolu nag bu fekkee suñ borom dogal na ngeen bokk ca nekk ca moom mu doon ci jëwri, war na laxasaay ñun ñëpp jàppale ko ngir suñ borom defal ko ndam ci liggéey boobu. mooy keroog muy sotti borom ni nii laa ko bëggee woon mu jaare ci ay loxoom, te wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz. am na ko mos a laaj sëñ Mbàkke Muhammad ni ko sëñ Tuubaa fi indi addiya, mu ni ko waaw. mu ni ko sëñ mënu saa fi indi tool àllarba, mu ni ko waaw. mu ni ko sëñ Cheikh Mbacke fi indi daayira, mu ni ko waaw. mu ni ko yow loo fi indi? sëñ Mbacke ni ko yooyu nga wax man ab sàmm laaj, sàmm laaj, te ku ne xam na ab sàmm lii rolom. moom nag yàlla dogal na mooy seenub sàmm, te jamono jii nag ku amutub sàmm da nga róor mbaa nga réer, ku amutub sàmm da nga róor mbaa nga réer. te moom suñ borom dogal na xam na, xàmmee na, laa biir na, am na yitte itam. mën naa teqale mbooloo, kenn ku ne xam na cër, loolu kenn ku nekk ci mbooloo bi mën na koo seere ci moom. doo ko séenit ci lu yàlla tere, la jëlul kenn ci alalam itam, doo wéet ak moom mukk deru gor yàqu. kon àndandoo la, lu des ci ñun la dese, lu des rek ci ñun la dese. ñun noo war a am jom, lim ñu yéene fi mu joxoñ nanu fa séen, mooy nan doon ay exemple, nan doon modèle ci yoonu Sëñ Tuubaa. ndaw yi yoon wi ñu jógtee ñun nan ci doon modèle boo xamante ni ñëpp dañuy xool ni ñu laay doone woon modèle ba nga xam ne bi ko Sëñ Mbàkke créé kenn xamu ko, dem nañ ba fi mu ne kër goo dem boo ñoo yor liggéey ba. noonu doone noonu modèle ci mouridisme fii mu toll, ci génne nag Sëñ Tuubaa teg ko ca kaw di ko dund Sëñ Tuubaa. Sëñ Mouhamadou Mountakha toujours mu wax ko ni sëriñ bi bëgg nañ ko lool ba àgg ci lool, waaye xamuñu ko dunduñu ko. ñun nañ ko jéem a xam te jéem koo dund. mag nag fu nekkul ay waxama ko fa nekkal. sëriñ bi daal lii mu leen wax la bëgg kenn ku nekk ci yéen bàyyi ko xel, di ko wéttali ko saa yoo xëyee di ko nafar mu wuutu jëm moom ci sa kanam, ndax yar dafa laaj taqoo
te adduna nu mu demet fi mu nii taxoo gi mënatu la nekk ndax distance yu sori yi ak sori waay yu gën waaye mu jox leen loo xamante ni nii kenn ku ci nekk boo xëyee di ko nafar dana mel ni mu ngi ci sa wet lépp lu waay di def dal na ko ci sóoraale tey sàmm nag mu dégg ko bu dee lu baax dana la ci encouragé waaye bu dee lu bon bu ngeen gisewut jàppal ni mu ngi lay yedd ndax bëgg nga génn ci ndax ëllëg rek tax ñuy dem te fii suñ borom diggewu fi ak fay kon nag mi ngi leen di ñaanal suñ borom doon la ubbi seeni xol yàlla yaatal seeni wërsëg te yokk seeni wér te guddal seeni fan ba li ngeen yéene suñ borom defal leen gis lu kawe seen jot waaye moom itam ñu dolli koo ñaanal bu baax a baax na ñaanal ko bu baax a baax ndax toujours la ñuy wax rek ndaa amul ndox ndoxum teen la yor ndaa amul ndox ndoxum teen la yor ku gëm ni sëñ Mbàkke Soxna Lo dara la daal yoroon na dara te nga mën a waat ne léegi Cheikh moom wóorul dara mooy xamoo sëñ Mbàkke ko wala li nga wax du dëgg ci yow su ma rootee ca teen ba sotti ko ci sama daal léegi ñu digal la saafara soo xam ne ndoxum teen lay àndal nga ne ndox mi mënu ko waaye ndox ma ca teen bi moo ko mën kon booy boo nga xamante ni waa ji da lay nax waaye teen bi mënul dara ndaa amul ndox ndoxum teen rek la yor ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amiin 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 yaa rabbal aalamiin amiin barke borom Tuubaa amiin. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw.